la ca fële nga xam ne moo di kon Mbacke Jolof ca commune bu Sagata Jolof ñoom ñàkkum courant moom la askan wa maire ba futtu wàcc nañu nag ca mbedd ma ña ngay nag tëkku it gaañ yi ci élection législative yi campagne bi bëgguñu kenn ku fa ñëw di leen tànqal la ki wax su fekkee seen yitte yooyee taxawuñu ci Modou Mbaye. sol seen yëre yu xonq boole ci yore ay pancarte yu ñu bind courant la ñu soxla. ngir feesal seen naqar askanu Mbacke Jolof wàccoon nañu ci mbedd yi. Mbacke Jolof dafa lëndëm ñun ñëpp xam nañ ko Mbacke Jolof kenn ñëwu fee dox guddi xale sax boo ko yónnee guddi du dem lépp dafa lëndëm. ba ci matron bi fi nekk lampe torche lay jëfandikoo ngir mën a rewle jigéen ñi. xam nga lampe torche nga yor ko nag bëgg a yor doom bëgg a defar ndey ji bëgg koo defar xam nga day métti ndax doo xam noo koy def bu dee ne yéen ñaari fi ne sax léeg-léeg kenn ki nital morom mi bu dee ne kenn fi nekk nag mu ne moom dangay jaaxle rek mais danga ko def. danga ko bokk danga ko képp nee danga ko def sonn bay bëgg a dee. fii ci Mbacke Jolof askan wi fii yeewoo bu ñu bëggee charger seeni téléphone portable dinañ fay lu tolloog ñaar fukki dërëm ci suñuy koppar moo ne sax poto yu courant yi ñu ngi tiim dëkk bi. Mbacke Jolof pour nga charger portable da ngay génne da ngay fay 100 francs day xam ba nga xam ne yow pour nga charger sa portable da ngay dem fekk ba portable du la mën a brancher yow da ngay xaar ba am kuñ débrancher yow ñu soor la brancher sa téléphone. moo ne sax ñu ngi xupp responsable APR yi ñu bañ a amal campagne électorale ci seen diwaan bi su fekkee ni kilifa yu nguur gi andi wuñu saafara ci seen i jafe-jafe. courant Mbacke Jolof bu wàccul fii ak élection législative xaw ma fan lay am élection législative waaye du Mbacke Jolof fii ku fi ñëw di def élection di def campagne doon la génn dëkk bi wala na yow dëkkoo Mbacke Jolof mais ñun ñoo dëkk Mbacke Jolof bu ñu yaakaaroon Mbacke Jolof na meloon la mel Mbacke Jolof la meloon léegi loolu changé na. ci fàttali dëkk bi nekk ci communauté rurale bu Sagata Jolof ku ñuy wax Mame Maram Mbacke moo ko sancoon mu di maam ci Serigne Touba.